asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar ñëw defal leen benn vidéo bu gàtt rek ci panel intégrative yi. xam naa nag ci ñaar la ñuy taxaw donte danañ expliquer lu xaw yaatu tuuti ci yeneen panel yooyu, waaye ñaari daal ci la ñuy gën a concentré wu mooy distanza ak estesa. mel na ni ñoo gën a compliqué nag. Pannello integrativo di distanza dafa am bu ñuy wax pannello integrativo di estesa. lan mooy estesa ak lan mooy distanza? ñoom ñaar yaa ngi leen di xàmmee ci estesa day am ñaari flèche yi, distanza invece du ko am. Distanza boo ko déggee mooy boo gisee tableau bii, xaaral ma agrandir ko. tableau bii bu ngeen ko gisee daf laa wax ni courbe bi, virage bi, xam nga virage pericolo la, danger la. léegi danger bi ci boobu la lay wax ni mi ngi à 320 mètres. 320 mètres bi distance la. ni mu nekkee distance mooy virage baa ngi commencé fii fii la virage bi commencé. léegi diggante fi nga nekkee fi tableau bi nekk ak fi virage bi commencé mooy 320 mètres. loolu distance la, distance bi nga xam ne danaan la boo ko dowee da nga dugg ci virage bi nga xam ne mooy danger bi. waaw kon kii da lay wax ci kanam ni am na lu fa nekk loo xam ne boo doxee 320 mètres da nga ca dugg. loolee ab danger la, ab pericolo la. kon jàppale ni distance mooy loolu. estesa nag moom jëmmi danger bi ngay dugg lay wax ni nangami mètre la. tableau baa ngi nii mu defal la 380 ak ay flèche ci pegg yi. li pannello di estesa la. danaan la jëmi danger bi ci boppam, jëmi virage bi, ma waxul distance bi nga xam ne moo dox ci diggante pannello bi ak danger bi, mais jëmi danger bi ci boppam 380 mètres la. maanaam boo duggee ci danger bi da nga daw 380 mètres soo ko génn. waaw defe naa loolu dina leer. distance mooy li ngay daw pour dugg ci pericolo bi. comme tey ñu ne la sama kër, man de fi ma nekk ak sama kër nangami mètre la, loolu mooy distance. mais estesa mooy sama kër ci boppam nangami mètre la. waaw loolu exemple boobu mën naa gën a leer. léegi ñu dem ci xaw a laal ci yeneen pannello yi rek. pannello yi ci xaw a compliqué tuuti. distanza ngi nii, estesa ak lii ay heure la. comme tey bu ñu la defalee par exemple signal divieto di sosta par exemple, defal la 0 ak 24 mooy 24/24 waroo fee gaare. bu ñu la defalee 7h30 ba 19h mooy 7h30 ba 19h waroo fee gaare. kii toujours boo ko gisee signal bi ñu ko booleel mi ngi vale 8h ba 20h ci jour fête, dimanche wala jour férié ci réew mi. beneen bi ci topp dañoo jàpp ñaari signes yi. croix bi nekk fii moom mooy jour fête. ñaari marteau yi jour liggéey lay représenté. kon kii 8h ba 20h jour liggéey lay vale. exemple bi nga xam ne jour fête la bu ñu ko defee ci divieto di sosta mooy dañuy tere ku fi gaare jour fête. bi nga xam ni marteau la bu ñu ko defee divieto di sosta dañuy tere ku fi gaare jour liggéey. waaw beneen bi autocarro, camion yu mag yi la ñuy wax ni ñoom la concerné. par exemple bu fekkee dañ ko boole ba tey pannello integrativo maanaam day mottali ab pannello. waaw maanaam li pannello bi mottali li muy wax moom lay feddali, da koy confirmer. moom bu fekkente ni autocarro bi dañ ko boole ak divieto di sosta mooy dañuy wax ni autocarro yi buñ fi gaare, ñoom buñ fi gaare. moom lañ dessiné, dañoo tere ku fi gaare pare dessiné ko mooy comme moom la ñuy wax ne bu mu fi gaare. tandis que bu fekkee dañoo def bii nii eccetto mooy tableau bi ñu monté la muy wax ñëpp a ko war a appliquer ba mu des eccetto, ba mu des ki nga xam ne moom lañ dessiné. comme autobus bi, pullman bi, bu fekkee dañoo defoon divieto di sosta wala divieto di transito, bu fi kenn gaare wala bu fi kenn jaar, eccetto autobus, bu fi kenn jaar ba mu des autobus, moom mën na fay jaar. pannello bii inizio la tudd. inizio mooy tey bu ñu la defaloon benn tableau defal la benn ci ñaari pannello, bu ñu la ci mën a defal rek baax na, A bi wala B bi mooy inizio, mooy tableau boobu li muy wax fii la commencé. boo doxee ba ci kanam ñu defal la bii mooy li nga gisoon ci ginnaaw
day continuer boo doxee ba gis bii nag mooy panneau boobu ñu commencé woon jeex na léegi li ñuy tere wala li ñuy obligo fii la yem. ok mbokk jëf xam naa ñu yem foofu ba beneen yoon.